Haalpulaar ubbi leen seen xel man am Sonko ba xam ndax dina am kenn ku ñëw ne ma mosu ñoo wax mosu wax ñu dégg mosu yóbbante ñun ci lu ñaaw mosu ubbi gémmiñ wax ñu lu ñaaw tey moo ñëw sunu secours de Haalpulaar ubbi leen seen xel man awma lu dul yéen man lu ma mel yéen la man lu ma am yéen la man bu ma tolloo fii tey c'est grâce à vous man yéen a ma dooleel yéen a ma kàttanal waaye dafa fekk ni bu dëgg jotee war nañ koo mën a waxante nañu bàyyi affaire de ne ko bandum bii bàyyi affaire de bëgguñu dañoo bañ ku la bañ du la yéene lu baax ku la bañ du jël alalam di ko def ci yow ku la bañ du xool sa nekk nu mu gën a baaxee di ko def ñun ban nguur ñu mës a tabaxal ñun nguuru ginaar sa nguur dañu ko mës a tabaxal nguuru ginaar dañ ko mës a am ci nguur ñun dañoo mës a am nguuru ginaar sax sa nguur waaye léegi ñun ñu am si bis ñu mbënd gi ñëw dex gi ñëw débordé dugg sunuy kër nguur déplacé wu sol tenue militaire am dugg ci hélico am ñëw xool sunu métit ànd ak sunu métit ak sunu naqar yemul ak ñun foofu andi nay yére andi nay dàll andi nay caleçon bàyyiwul dara andi na ceeb andi na diwlin andi na suukar andi na ba andi tàngal mant andi na ba andi yaawur andi na lu ne ñu foog ne fa lay yem ak ñun mu jëlaat encore 8 milliards teg ko Orange Money di jël ba jalaa ñoo ñebbi ku ne di ko jot mu ñibbi ñu foog ne fa lay yem ak ñun démb conseil des ministres am mu ne yéen ñi nga xamante ne ñëpp dex bi dugg na seeni biir kër ba nangu ko gaaw leen cas d'urgence sax dem leen ngeen tabaxal leen nu mu gën a gaawee jël leen site bu baax ngeen tabaxal leen ñoom ñëpp ñu ne ko monsieur le président mu ne naa ñu ko mu ne monsieur le premier ministre nga ne naam mu ne dafa am ñoo xamante ne këru ban lañu amoon am na ñoo xam ne dañoo defoon këru ban ba pare raaxee ko ciment am ñoo xamante ne ciment lañ tabaxee mu ne hee bu dee ma fonto kii am këru ban ak kii am këru ban raaxee ko ciment ak ki nga xamante ne terrasse ak ciment je m'en fous de ça dama ne ñoom ñëpp même pied d'égalité tabaxal leen ñoom ñëpp nañu lii te ngeen tabaxal leen kër yu mucc ayib waaye waa jaa ngi waay ma ne waa jaa ngi bañ bëgg te ñoo nangu ku ma sa am ngunal ginaar xanaa rek politique ay am sàlla ngaa yi daa dee ñëw ànd ak nitam ñu jox ñu juróomi junni mbaa ñeenti junni maire yi jox leen ay tusi ne leen ñëw leen ngeen ñëw xale yu góor ñu jox leen tiset jox leen 20 000 jël leen ba Ndakaaru boo yéeg duggee si oto bi jox leen 10 000 boo yéegee ñu joxale beneen 10 000 nga foog ne ñun jotul na ñu jël suñu wàll nag ci nar bi nga foog ne ñun nag jotul na nguur war ñoo mën a liggéeyal war ñoo mën a jox suñu wàll nga foog ne jotul suñu immigré noppala ko lu ñu liggéey lu ne taluñu ci yeex lekk taluñu ci naan taluñu ci sañse taluñu ci leen immigré yu dee nañ suñu immigré ñu ñoo gën a dee ñëpp lu ñu liggéey yónnee nañ ko Fuuta lu ñu liggéey yónnee nañ ko Fuuta nguur gu toog nax ñu dem yoonam nguur gu baax gi daal ñoo njëkk ñoo jox bopp taalal naa leen loxo te ngeen ñu ngeen teg ko fii ma teg fii ñu àndandoo liggéey jàppale kii te yàlla tax te xam na ne kii man leer na ma leer yaa ne barke Seydina Mouhamed man gëm naa ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye et son premier ministre man dinañ ñu godoral man godoron moom maa ngi koy xaar ci ñoom yoonu daanimaa bi suñu dëkk man dinaa xaar maa ngi xaar godoron bi te am naa ci yaakaar te war rabbul kaaba du wax pour mu neex mais man biddaay xam naa ne 1960 ba tey li ñuy xeex di wër godoron ñun ñuy wër godoron mënu ñoo am godoron ñu ñuy jël rek di ñu indi ay xeeri xonk rek di ñu ko ci tàppal balaa maa der ñu andi ñu ay camion yu dul jeex ñu naan société ba ñëw na ñu jël xeeri xonk rek jóoroon ñu ko ba ci kaw dafa ñu ko montagne ñu naan léegi godoron ba ñëw léegi godoron ba ñëw léegi godoron ba ñëw ba yàlla def na ba nguur ga jeex 2012 ba 2024 12 ans darañ chaque jour rek chaque at ñu tega ñu xeeri xonk yi chaque at rek ñu tega ñu xeeri xonk yi chaque at ñu tega ñu xeeri xonk yi maa ngi yaakaar naa ci yàlla sunu borom yàlla bu yaakaar tas yaakaar naa ko Seydina Ousmane Sonko mu sell mii yaakaar naa ko si Bassirou Diakhar Diomaye Faye son excellence ne ñun dinañ am goudron bu ñuul moom ci lu yàggatul dara hôpital dernière génération ñun xam nañ ne dinañ ko am bu la ñu topp de ñun Haalpulaar yi billaahi wallaahi wa taalaahi Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye bu la ñu topp de boo ñu toppee mu ñaaw de billaahi xamuñu de suñuy maam yi xamuñu dara suñu yaay xamuñu dara WhatsApp la ñuy door a am bañ ko ba appel normal sax léegi duñ ko def
wax mu ne ndax nekkoo WhatsApp ñoom foo nañu ab WhatsApp doo fay dara ci WhatsApp rek lañ nekk. amuñu TikTok amuñu Facebook amuñu Instagram amuñu YouTube WhatsApp rek lañu am. ñu ngi door a connecté wu ci WhatsApp ñun ay wadd lañ sunu yaay ay wadd lañ ñu ngi door a connecté wu WhatsApp rek lañu am. ñu bokk nag téeméeri groupe ak juróom-ñett ñi nga xamante ne nag ñoo ñi di diaboliser ñun ñu bon ñi nga xam ne defaluñ ñu dara ñooy def seeni audio rek naan Ousmane Sonko nii Ousmane Sonko naa Ousmane Sonko nii xamuñu ñoom it rek xam nga rek nitu kaw lañ di Fuuta ñun ay kaw lañ di et fier de l'être kaw ay nitu kaw lañ ñooy fier de l'être ay villageoise lañ fier de l'être des villageois fier d'être fuutanke ñu ñuy bindal ay ñu ñuy def ay audio rek ñuy dégg lu ñu wax rek ñu gëm ko ci yow du lu ñu gis lu ñu dégg bu ñu topp de barke yonente bi Fuuta bañu la Fuuta bañu ñoo la de mu sell mi barke Seydina Mouhamed Fuuta bañu la te man je vais t'inviter à Matam dinaa la invité Matam dinaa la invité méga meeting Matam incha allahu rabbi boo amee majorité ba pare dinaa la invité méga meeting Matam fee nga xamante ne mooy star bu mag bu Matam bi nga xam ne yow waa Matam bañuñu la dañ leen def lavage de cerveau lañ def Fuuta waa Haalpulaar mais Haalpulaar bañu ñoo de te Haalpulaar yu bëri ñu ngi lay commencé bëgg ñu ngi topp de bilaay bu topp suñu yaay xool ma ci rek man xool ñu ci ñun Haalpulaar yi la bëgg xool ñu ci suñu yaay dañoo def lavage de cerveau dañ leen jiitu ci yow depuis 2021 ba tey 3 ans ñu ngi wax ci yow lu bon ñu ngi lay diaboliser si suñu yaay yi ba loolu dafa fees seeni nopp ba mu def leen traumatisme mais ba ñu la de lavage de cerveau rek tamit dinaa laver waat seeni cerveau incha allah rabbi dinaa laver waat seeni cerveau mu sell mi bu ñu ko